ak awliya yi ñaari rakka jóge koo fa nag jëm asamaan ànd ak Jibril ci invitation boo xam ne yàlla ko oo yàlla moo ne rañaanee naa sama jàmm bi subhaanallazi asra bi abdihi laylan waxut bi ruuhihi waxut bi nisfihi waaye bi abdihi kon lépp ma dem comme muhammadu rasulullahi sallallahu alayhi wasallam sayyidina muhammadu rasul ni mu meloon jisman wa ruuxan lépp ànd dem ndax abdihi la wax guddi la jaar masjid al aqsa yàlla ko tudd mu ne bi mu jóge ko foofu mu daal di dem premier asamaan deuxième asamaan troisième quatrième cinquième ba sixième asamaan ba septième asamaaw te noonu la ko yàlla tuddee ci alquran as-sab'u samawaat juróom-ñaari asamaan moo am muy continuer di dem ba egg foo xam ne Jibril na ko fii laa mën a yem mu ne ko Jibril fii la tukki mi gën a garaawee nga ndax ma fi bàyyi Jibril na ko ñun de dañu am kenn ku ne foo war a yem wa in minna illa lahu maqaamun ma'lum kenn ku ne ci ñun am nga foo xam ne doo ko romb mu ne ko tabarkalla yàlla ne ko yegsil danna fatadalla fa kaana qaaba qawsayni aw adna yàlla nan ko dal nii yegsil jege ma muy dem alquran nee na fa kaana qaaba qawsayni aw adna nee na ba mu jegee boromam comme xalaat ñaari xonce mu ne aw adna wala lu ko gën a jege nag sax yàlla ne fa awha ilayhi ma awha fa awha ila abdihi ma awha ma daal di ko fa wax nag la ma ko fa wax loolu la nettiloo ko lam ko ci nettililoo mooy julli juróom waaye lañ fa waxante dëgg-dëgg alquran daf ne fa awha ila abdihi ma awha te moom ma kazabal fuaadu ma raa li mu gis fuaad bi du ci fen mukk yonent bi alayhi salaatu salaam moom gis na xam na la mu gis kan la gis boromam subhanahu wa taala lan lii ay ayat alquran la bi ci des mooy bi mu jóge koo ci rañaan gi dafa ñëw Aïcha soxnaam xale la booba téere yi ne nañ booba passewut fukki at mu ngi ci diggante fukki at ak ñett ñu ne xale bu toll noonu mënta xam loolu niveau boobu dafa kawe ci xale mu ne ko raayta rabbaka ndax gis nga sa borom loolu la ko Aïcha laaj mu ne ko anuur hal yara mu ne ko leer naka lañ koy gisee waxut ko ne gisuma ko de waxut ko ne gisuma ko daf ko ne leer naka lañ koy gisee waaye bi mu demee ci bàyyi Aïcha mi Abubakar Siddiq bi mu ko ne ndax gis nga sa borom daf ko ne waaw gis naa sama borom bi ay de si gis naa sama borom kooku boobu mën nay xam loolu mën na koy xam moo tax yow miy laaj ndax yonent bi gis na boromam bis bi mu dajeeg boromam mu jox ko salawaatul xams ndax xasastaha rabbi bil mahmubi qudwatina laylata najwaak yàlla moo ko jagleel moom sallallahu alayhi wa sallam amul kayfa amul ayna nan la ko gisee ak fan la ko gisee fa soob yàlla na soobee yàlla ndax yonent bi alayhi salaatu wasalaam moo toll noonu ci yàlla wa ma qadrullah xaqa qadrihi yàlla ni mu ko tollile ci boppam kenn xamu ko kenn du ko xam moo tax dafa am domaine yoo xam ne c'est réservé exclusivement entre yàlla ak yonent bi alayhi salaatu wasalaam ndax suñu mag ñëpp bind nañ ne yonent bi gis na boromam tabaaraka wa taala waaye bu ñu ko toppoo day gudd loolu doy na ci sëkk léegi nag fa man saa fal yumin wa man saa fal yakfur waaye du changé ci mbir yi dara bu la neexee nga gëm ko bu la neexee nga weddi ko waaye weddi dëgg nag terewul dëgg des nekk di dëgg
yonent bi alayhi salaatu wasalaam yàlla moo ne ko wa rafa'naa laka zikrak boo noon ashhadu an la ilaha illa allah wahdahu la sharika lah te tegoo ci ashhadu anna muhammad rasulullah yàlla daf naa la jógal fii delloo naa la li nga wax soxlu ma ci yow dara kon yonent bi alayhi salaatu wasalaam moo toll noonu kon raa rabbahu haqqan sallallahu taala alayhi wa sallam ñaareelu question bi mooy ndax américain yi yegg nañ ci weer wi si nga weer ak biddew ak jant wala weer ak biddew ak jant benn bu ne dafa am solo lool ci dundu doomu aadama lu mënta ñàkk la waaye am solo ci alquran da nga fekk alquran na wan najmi iza hawa yàlla di waat ci biddiw boobu da nga fekk yàlla di waat naan di waat ci wa samsi wa duhaaha wal qamari isa tallaha wa nahaari isa jallaha wa layli isa yaxshaha si nga yi ay mbindaafoon yu borom bi la yoo xam ne ay ndab yu borom bi la yoo xam ne mu ciy sotti di ko di ci lu ko neex mais ñu am solo lool léegi nag xam-xamu dunyawiya ku dul jullit dana ko ëppale jullit ndax ci yitte lay toll ndax yàlla ba muy wax dafa waxut ne damaa teral yahud wala damaa teral jullit wala damaa teral chrétien wala xad karramnaa bani aadama la wax boo toppee aay ba mu jeex da nga xam ne lu mën a nekk la waaye li mu ciy tontu rek mooy la cheikh al islam waxoon ndax lii ba muy xew ñun boobu judduñu li cheikh al islam waxoon cheikh Ibrahima Niass radiallahu taala anhu pour wane ndax tey kenn du toogati naan ndax américains yi dem nañ ci weer wi ndax biñu demee ci weer wi ba léegi li ñu découvrir ci wàllu technologie ba lii ñuy waxee ci la bokk dëgg yàlla nekk fi naan dem nañ fa ak demul daanaka retard la dellu en arrière la waaye damay lay fàttali rek la ci cheikh al islam waxoon te mu doyoon sëkk bi ñu ñëwee laaj ko ndax affaire bi dëgg la mu ne moom waxul ñun moom li ko jaaxal mooy jullit yi nañ lañ sàgganee ba ñu dul jullit di leen fa njëkk te ñu jàng ko ci alquran xam na lu mën a nekk la ndax xam-xam la science la ñàkk yitte la kon nag loolu rek lañ ciy tontu kon américains yi egg nañ ci weer wa question bu yàgg la moo ñu mag waaye la ci mag ñoo xoon rek moom la ñuy tontu dem nañ ca nañ fa demee nag ak la fa xew ñun xamuñ ko kat te duñ wax nañ xamul voilà waaye bët bu seen ñu gis la NASA ñu ne yegg nañ ñoo ne ko ci télé yi ñuy dem loolu daanaka jaratul poser sa question waaye alquran moo ne wa samsu tajri li mustaqrin laha zalika taqdiru al aziz al alim wal qamaru qadarnaahu manazila kal urjuni al qadim waaw la samsi yanbaghi laha an tudrika al qamar wala laylu sabiqu nahar wa kullun fi falakin yasbahun kenn ku ne yaa ngi ci sa falak ndax ay mbindaa foon lañ ñuy jaamu yàlla ca na leen ko yàlla sante ñoom bokkuñ ci ñi xam ne dañoo mën a teggi ndigaleel yàlla loolu moom doomu aadama la ak jinne waaw waaye ñi ci des ñëpp fa leen yàlla teg ci seen fëlëg ca lañ nekk jant bi comme niñ ko jàngee mooy jox leer weer bi moo koy wër ndax wa samsu tajri li mustaqarin laha ci mustaqar fi ñu ko xaruwaay bi ñu ko waajal fi lay wër moo tax ngay gis weer wi léegi-léeg mu tuuti mu rëy léegi-léeg mu xaw a mel ni dafa xaw a ovale loolu yëpp ci ni ko jant bi di ñëwee lay doon incha allah weer wi nag moom ma nga fam nekk moo tax nit mën na fay dem ba fekk ko waaye jant bi nga xam ne moom day wër ak chaleur bi mu amee dégguñ ku ne yegg nañ fa waxuñ ne kenn du fa yegg ndax yàlla lu ko neex mu may ko ko neex te lu muy rëy ci sa bët ak sa nopp yàlla leen ko may rek te yàlla jeexul amee na loo xam ne kenn jotagu ca te soxlawu voilà tabarakallah kon tentu boobu foofu lañ ci am américain yegg nañ ci weer wi loolu lu yàgg la beneen question bi mooy muy laaj mu ne koo xam ne dafa umee koor fii Côte d'Ivoire comme ni mu amee Côte d'Ivoire en général li ci gën a bari mooy jiitu Sénégal nga umee fii Côte d'Ivoire wala nga umee sax beneen réew
jiitu Sénégal benn fan masalan nga dem Sénégal Côte d'Ivoire ñoom di wor yi masalan 29e jour te Sénégal ñoom seen 28e jour mu ne nu muy def ndax day wori ànd ak Sénégal wala day wori ànd ak Côte d'Ivoire gi mu umee woon déedéet nag day xaar Sénégal bu Sénégal di wori mu ànd ak ñoom wori ni ki noonu it bu fekkoon ne dafa wooree Sénégal te Sénégal Côte d'Ivoire ko jiitu mu jóge ko Sénégal ñëw Côte d'Ivoire fii bu Côte d'Ivoire di ori day ànd ak ñoom wori bu Côte d'Ivoire di wori day ànd ak ñoom wori du xaar na Sénégal laa wumee woon damay xaar ba Sénégal di wori ma soog a wori loolu daal noonu la toll lañ ci wax incha allah su ko defee yàlla na yàlla def ñu dégg topp lu ci leer yàlla la lu ci lëndam gàtt alwa dong la waaye liñ ci jublu rek mooy mu leer yàlla na yàlla dafa luñ ci leer bu baax a baax a baax bi jaay seen bi sallallahu alayhi wa sallam di wax rek ne weeru koor ci lay nekk ñu tëjee foofu émission bi yonent bi alayhi salaatu salaam dafa wax ne ngëne li weeru koor bokk na ci ki xam ne dafa woor bu tëddee di nelaw sax nelaw ya mu def yàlla dafa koy jàppee ak jaamu yàlla kon nag wa kayfa bu nekkee di jaamu yàlla loolu na muy toll fa yàlla te li ñuy wax weeru profité la loo mën defal na nga sàcc sa bopp nañ sàcc suñu bopp force suñu bopp ndax benn weer ayaaman maadudaat la ay fan yu néew la léegi mu jàll tey dèjà ñun ci juróom-ñaari fan daanaka lii jeex na te bu ñëwati déwén la yàlla nañu fi yàlla bàyyi ba ay déwén yu bëree bëri ñu góorgóorlu ci bu baax a baax ci dimbalante ci nag di ci dimbalante bu baax a baax ndax am na ñu soxla ndimbal de am na ñu soxla ndimbal lool te mënuñu ko wax te li gën a am solo mooy nga devenir soxla jàmbur dimbali ko ci te yàlla tax yàlla wax na ci lam ñu yonent bi ne allahu ala awni al aqi ma daama allahu fi awni abdihi ma daama al abdu ala awni al aqi aw kama qaal sallallahu alayhi wa sallam ne yàlla du dañ mukk di dimbale jaam fekk jaam a ngi dimbale jaam ni moromam su ko defee nag tabarkalla ñoo xamante nañ ñuy dellu sant baax ñi nga xam ne ñoom ñu ngi ci am na ñoo xam ne ñu ngi ci bu baax yal na yàlla dimbale leen boo demee ci Sénégal yi surtout daayira yi dëgg yàlla bu doog jotee sa xel day dal sa xol day sedd lu ñuy def rafet na trop yal na yàlla jàppale leen yal na yàlla defal ñu sutura te may ñu kàttan lu ñu wooree koor gi ba mu jeex wasalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. suñu naafila juróom-ñeenteelu fan dina nekk incha allahu juróom-ñetti rakka bu ne nga jàng fatiha benn yoon teg ci suratu tabat yada abi lahabin ñetti yoon ba pare nga teg ci xul wallahu ahadun ñetti yoon loolu mooy suñu naafila juróom-ñeenteelu fan ci weeru koor yi juróom-ñeenteelu guddi soo paree nga zikar tur yàlla bi ñuy wax yaa wasion nga ñaan ci yàlla mu yaatalal la sa wërsëg yaatalal la sa njaboot insha allah rabbi. Assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuh.